original ay waay fii xel sab xol. Original 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew. ku nekk ci réew mi xam na débiteri Le Mboté 1 chez Papis bu Serigne Saliou numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88 ndaxte nag débiteri Le Mboté 1 Médina rue 11 angle 8 ñëpp ko bëgg a toppandoo ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mboté te moom moo créé markam gën fi safle dibi loolu dafa leer débiteri Le Mboté 1 méchoui sur commande grillade sur papier pigeon moo ci mën poulet moo ci mën dibi bu ñu saaf yëfam la méchoui sur commande wala possibilité vente détail débiteri Le Mboté 1 Papis mu Serigne Saliou mi ngi nekk fii ci Médina rue 11 angle 8 dafa am ñoo xam ne dañ koy pirater naan ñoom la nekk ci Facebook bi di détourner clients yi gars yi wàcc leen Le Mboté bàyyi leen Papis borom méchoui borom dibi saaf numéro bi rek la am 77 036 50 88 wala 33 822 13 88 fii la safe. Débiteri Le Mboté, on est ensemble, ça bouge pas. ayca jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV Naar Fall mu ngi leen nuyu di amaan mbégte bu baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen mbokk ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal ñu faatu yàlla yërëm leen xaar leen aljana ñu tawat yàlla na yàlla fëgg seen bopp ñu caab féeti ginnaaw yàlla na suñu borom génnee bañ jël siwaat suñu biir mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne nee na leen fi actualité nekk rek dinañ fa dugg waxtaanee ko waaw mbokk yi tey kii ñu seet si kenn doot ko présenté mooy kan Serigne Alla borom Bambey borom kan bi ñu fekk ko nag tey fii ci Dakar yaakaar naa li muy ñëw Ndakaaru bari na ndax léppam Bambey la képp ku ko soxla Bambey nga koy fekk mais paren saa nag mu ñëw Dakar xool si gars yi yaa ma gën a xam moom lañ seet see fas yéene waxtaan ak moom duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo ñu waxtaan ak moom sëñ Alla nuyu nan la siyaar. waaw asalaamaaleykum Naar maa lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu mbokki internet yëpp di siyaar képp ku nga xam ne yaa ngi suivre émission bi di lay nuyu sa tur si sa ak si sa sant yëpp di la wax ne la rafetlu naa si bërëb bi nga ma fekk bu baax a baax di si kontaan di wax ne sama bërëb bu jigéen la nga xam ne mooy Ndeya ñun nga xel sax ndaw di xaa cosmétique waaw di sama jigéen di sama xarit di sama lépp ñu bokk même bu ma ñëwee Dakar fi may dal si même biir kër gi la di koy nuyuwaale bu baax a baax di nuyu mbokki àdduna yëpp daal bu baax a baax ba keroog nga may laaj leneen am na solo. sëñ Alla borom Bambey naka Bambey. waaw waa Bambey ñu nga fa comme li may faral di wax rek Bambey mooy sama Paris Dakar moom bu ma fi ñëwee damay ñëw rek régler li may régler waat ndax dafa am lu may xaar Bambey muy sama liggéey waaw. macha allah mais ñu seetlu sëñ Alla saa bu duggee Dakar barab bi ñu ko fekk fi lañ koy fekk te amoon na moyen bu ko neexoon dem jël ci appartement yi comme ni ko gars yi di defee mais à chaque fois bu ñëwee rek fii lañ koy fekk sa digganteeg waa fii ak li nga xamante ni noonu la ko ñeneen defee pourquoi pas sëñ Alla di ko defee noonu. xam nga dañ naan kóllëre ginnaaw lay féete man ñi may fekk fii man ak ñoom Bambey ñoo juddandoo ñoo yarandoo ñoo màggandoo mais kër gi nag samay mag dañ fee nekk samay rakk nekk fi samay xarit nekk fi tey su ma neexoon su ma ñëwee Dakar man damaa dugg fi gars yi di dugg yëpp luy appartement une semaine wala 2 semaines nga luy appartement di fay par weer mais déedéet parce que Dakar man chaque fois dama wax nem naa leen man mënuma fee liggéeyee dama yor soxna yor doom yor ay kilifa ba samay kilifa sax bëgguñu sax may jël appartement wala néeg Ndakaaru toog fi di liggéey moo tax man lu may liggéeyal nit rek des fois dama naan la ku am looy liggéey la wala ku am looy ñaanlu fekk ma Bambey ma liggéeyal la ko soo mënta ñëw nga yebal sa mag wala sa rak kër boo ñëwee tamit sa xaalis ñu defar bagage yi yónnee la ko ba fam lay fekk yaakaar naa mosuma lekk xaalisu jàmbur tëdd di ne la wala nit woo ma pare boole ko la wala nga may woo dootoo ma jot barki sëñ Saliou moo tax fu ma neex laay dox aw ma fenn sens interdit ndax li may def ragaluma ko voilà. sëñ Alla ku ko xam-xam ni jàmbaar la ci li nga xamante ni ci lay yëngu muy wàllu ñaan sëñ Alla bu ko neexoon di wanewu di puukarewu comme ni ko gars yi def mais sëñ Alla dañu gis sëñ Alla bu simple bu dal la moo ko def ci moom. waaw loolu ak yaral rek amut taalibe ñun nee naa la ñun ki ñu gën a doon star mooy Seydina Mouhamed ki ñu sut maqaama sunu borom mooy Serigne Touba ak Maam Alaaji Malick te dañ doon toog nit ñi di leen wër. man ñoo diw ma affaire de star ñoo diw ma dara Alla man ni woon xanaa ay âge moo màgg mais ñi ma doon àndal bërki démb daal ba léegi ñoom laay àndal ku bees ku ñëw tamit
dinaa ànd ak yow mais dinaa xam ne ma lay téye man yi gars yi nekk nii man dama see nekkul man ne ma leen ko wax chaque jour nee naa leen ñaan gi nekkul si mum mu rëy nekkul si dara looy dem jàng la ñun nee naa dañoo dem jàngi alxuraanu karim alxuraan bu tedd bi parce que nag yàlla nag moom alxuraan dane yaawuli albaab borom xam-xam yi laay waxal kon tey du may wax damay fas yéene di wax ak ñi nga xam ne ñoo am xam-xam ñu pare pour déglu ma bu baax a baax a baax voilà. am na solo xam naa internet yu bëri ñu ngi xaar pour ñu dugg ak moom ci li nga xamante ni mooy làmb waaye lii dafa nekk loo xamante ni mënut a ñàkk ñu xam ko ci moom Serigne Alla borom Bambey ndax gars yi dañu koy gis te am na loo xamante xamuñu ko ci moom waaye Serigne Alla temps yi dafa mel ni am na loo xamante ni yaa ngi ciy yëngu temps yi dafa mel ni parfum bi moo yëngal réew mi de parfum ubbeeku bi. waaw parfum bi bari na coow parfum ubbeeku bi parce que nit des fois sax da ngay xaw a leeral parce que sénégalais yi boo leen leerul bu fekkee ñi dem Mali la xam nañ parfum bi bu baax a baax a baax damay leeral kubéer gi ko gis xam ne lii nouveauté la parfum nouveauté la mais parfum bi buñ ko yónnee Mali ba mu ñëw ñun dafa am benn xaatim bu nga xamante ni dañ koy defar mais xaatim bi boo ko defaree ba pare da nga koy jàmm wut beneen produit defare ko segg ko léegi buñ ko defaree ba pare parfum bi benn piqûre la ñuy jël xëcc xaatim bi ak ndox bi ak lii bi léegi daal di koy defaat si biir parfum bi xaatim bi pour ubbeeku la mais damay bañ ëllëg nit ñi gis parfum bi foog ne parfum kese la parfum bi ñiy daw Mali xam nañ ko samay xarit ñoo ma koy jëndaaleel Mali sama yoon bee paay sax bi ma demee Mali man maa ko jëndal sama bopp mais damaa xam ne fii tamit parfum yi fi nekk seer na te du neexee yenn neexi noonu mais parfum bi waxuma la wàllum ubbeeku bi ma si defa rek waaye barke Seydina Mohamed ku ko ñam ku ne si ngat gi mu neex rek waaye sànkatuma tamit parfum bi wàllum ubbeeku bi ma si defar nii voilà parfum bu doy waar la daal mi ngi toj réew mi boole ko tamit ak affaire yi lii du parfum kese dañuy wecceeku waaye li nga xamante nii ñi nekk si biir néegu sëy la tey mën naa ne bu ñu sëy ak jigéen duñ yàgg si kawam waaw ñu ngi seeg bagage yu nga xam ne buñ si jëflantee ba jox la ko waaw néew kàttan ak ñi nga xamante ni duñ yàgg si kaw jigéen ak hémorroïde ballonnement perte balance yooyu yëpp dañ si fas yéene yëngu sax parce que nee naa leen ñun naar gars yi bu ñu toog di wax ñun ñu ngi liggéey aw tur du xam-xam baatin ak bëti neen bokkul sëriñ dafa am fëriñ sëriñ dafa am fëriñ am këriñ am sëriñ am ak kiy ñaak am ak ñaankat ñun duñu ñaak ñun duñu fëriñ duñu këriñ sëriñ lan wallahi lazim ñun fu ñu dégg xam-xam boo gisee li tax man mënu maa may tranga damay gis nit di yor benn secret taxaw ne ma dama koy jaayee 500000 ma yëkkati ko jox ko ñëw toog parce que secret boobu la ma mën a jural am bari na gars yi nekk si internet bi yëpp seen i kër lañu toog dajale seen i sunguf xaaj bi yëpp man ku bëgg a xam man la kan à chaque fois dama leen ko wax nee naa leen fekk leen ma Bambey ku mënta ñëw yónnil sa mag wala sa rak ñu jëflante ba pare di nga xam kan mooy Serigne Alla borom Bambey voilà am na solo Serigne Alla ku ko xam ko ci ñaan ku ko xam ko ci wàllu listixaar ku ko xam ko ci li nga xamante ni mooy côté ibbeeku comme ni nga ko waxee léegi ci parfum bi parfum nag li nga ci wax dañ ciy leeral parce que parfum yaakaar naa ni usine moo koy defar su fekkoon Serigne Alla am na usine boo xamante ni mooy defar parfum moo koy defaral boppam def ci lim ciy def doo amul usine parfum moo tax muy jëndiwaat parfum yi comme ni ko nit ñi di jëndee di ko utiliser seen bopp noonu la ko jënd jee moom di ci def ay mbiram yoo xamante ni pour nit ñi buñ ko kiiwee gis ci seen bopp. waaw noonu la demee parce que doy na waar daal parce que am na ñu ma koy commencé jaay te ñi ma koy jaay xam nañ ko yaakaar naa ne jaay naa ko fi ay nit ñu koy jeexal di ma koy laajaan ndax des fois dama ko fi ki ma ko fi njëkk a jaay dama koo jaay parfum bi même pas 15 jours moo ma ne ah sëñ bi parfum bi di wax dëgg yàlla ba ma ko commencé laal maa ngi gis samay mbir ni muy commencé ubbeeku dama see bëgg ñaar ma jëlaat ñaar daal di ko si joxaat mu may booleeg ay nit ñooñ tamit di si gis résultat tey suñ borom dimbalee ba ma am nu nga xam ne machines yi nga xam ne mën nañ di jaxase parfum di koy defar ba ma tegu si yoon incha allahu rabi dañ ko jëflante ba dootuñu dem Mali sax di koy jënd suñu kër la ni toog di koy defar bu baax a baax a baax mais nii ñu ko jënd nii bu ñëwee noonu laay demee ñu tijjil ma parfum bi am na machine bu nga xam ne moom moo koy tijji ma jël saafara bi gars yi def ko si biir voilà mais saafara bi nag lu tuuti rek lay doon waaw am na solo mënta woon ñaax ñu dugg ak moom ci li nga xamante ne nag mooy làmb ndax Serigne Alla ko xam ko ci làmb ku xam Serigne Alla xam ko ak Siteu bu Ngor Siteu bu Ngor moom mooy mbërëm moom la ko ñëpp xamee fu muy ñëw ci làmb rek moom lay àndal ba ci làmbam ji moom mu jéegéen digganteem ak Naar Sogas moom moo ko indiwoon arène nationale mais ñu gis làmb ji temps yi combat boo nga xamante ni jàll na mu bëri coow lool muy xale bi nga xamante ni mooy Papa Boy Djiné majji mu tegale ay défaites yu bari mais xale bi saa bu daanoo coow bari tey nan nga gisee xale boobu Papa Boy Djiné waaw di koy wax rek ne ko papa man yaakaar naa ne combat bi ma njëkk a seetaan mooy combat moog booy boobu dëkk Tëngéej te mu wàññeeku yàlla na ko papa yandax combat boobu laa njëkk a seetaan di ko ñaanal suñu borom yërëm ko xaare ko àjjana Seydina Muhammad nekk di koy wax ne papa
comme li nit ñi wax rek man fekkuma fu muy bëree mbapat parce que nit booy seede da ngay seede loo fekkee arène laa ko xamee te fekkuma tamit fu muy contacté parce que ay ñi muy entraîné doon ñi ngi naan papa ndaanaan la entraînement sax doo ko mën a daan kon dañ koy ñaanal lépp lu mu ragal yàlla ko suñu borom féetale gauche moom maaw droite lépp lu nga xam nag moom ñime na ko nag moom bu ko songere dañ koy ñaanal suñu borom may ko si ndam papa ndaanaan la champion la te damay ñaan tamit lépp lu nga xam ne nekk na si kawam suñu borom saafara ko papa yaakaar naa man ak moom mas nañoo déggante un jour benn appel ma nekk Bambey mu woo ma ne ma kookal la signal la Bambey ma ne ko man la mu ne ma ah man la papa ma ne ko ban papa ma ne papa boo jinne mi ne si làmb ji ñu waxtaan waaw li may wax ni sax bu ko seetaanee dina xam bu baax fekk ay mbiram laa waroon a seet mais xëy na après xëy na mën naa xat wala xëy na mën naa nekk si leneen mu fàtte ko parce que man du ma wax sama nax su bakkan moom bu seetaan émission bi dina wax numéro ma ngi fii ban déggee ma war ko seetal ay mbiram après ma ne ko tànga ma yónnee ma seet ko mais après déggaatuma ko mais man nag dama di nit ku nga xam ne nii du ma xuus si nit wala may topp nit wala naan ko kaay ma ñaanal wala kaay ma seetal la man nee naa leen Bambey laay toog muy mbërëg ku man di doon boo ñëwee sama kër nga may fekk ñu liggéey man bëgg a siiw wala bëgg nit toog si plateau di may tudd wax dëgg yàlla du tax ma ŋàddu sumay bagage daw ñëw di lay ñaanal si nee naa leen bëri nekk ngor laay defal loolu Siteu bu ngor mooy priorité bi teg ay ñoom fëgalaak ay ñoom RTS ay ñoom xeeru ngor ak gars yooyu noonu yëpp ak ñoom Hercule parce que tey nee naa leen su ma demoon bay loué appartement wala nekk ngor laa koy loué jige sama mbër yooyu waaw papa nag maa ngi dégg gars yi aussi tamit di wax ba nga laaj ma leneen si papa am na solo mais papa nekk xale boo xamante ni comme ni nga ko waxee léegi gars yi nee nañ mën na bëree mbapat man mii mën naa ci seede dara parce que yaakaar naa seetaan naa ko mbapat muy def lu dara jarul di jël yaakaar naa am na vidéo bi circulé fan yi bu mu def bu mu bëre mbapat daan jël bu rëy mais papa bu ñëwee arène kenn du xam lan la côté boobu booy gis papa gars yi nag dafa mën a bëri mais bu ñëwee arène kenn du xam la moo dal papa loolu jaaxal nañu bëri. waaw affaire yi nag rax na man yoruma secret bu may maye fii si internet bi wax dëgg yàlla mais pour ñëpp di ko du question de soxor du question de dara parce que man yi ma yor yenn yi ndonu la sama maam bàyyil ma ko fi joxuma ndigal pour may toog si internet di ko mayee yeneen yi ay kilifa ñoo ma ko jox te laajuñu ma dara yeneen yi damaa fay xaalis jox ma ko maa ngi numéro papa man du ma ko woo mais ku ko jigee wala moom ni mu defoon ba waat ma su ma wooyee man mën naa koo tegtal lu nga xamante ni xeeri teen bu të lay wut xeeri teen bu të bu fekkee li may wax nii ñi pëli sax en général ñoo ko gën a xam ku yàgg dugg si àll bi di nga xam ne xam-xam laa bu tee juróom-ñaari xeeru teen bu të comme teen bu ni gas ba mu të nga dem fa juróom-ñaari xeer man su boobaa dinaa ko wax juróom-ñaari xeer yooyu lan la koy booleel te dinaa ko wax si garab gi nga xamante ni nit mas na faa yéeg ba daanu faatu wax ko tamit ni mu ko def garab nga xam ne nit yéeg na fa ba daanu faatu si sensé ñu fore ko fa dem denc ko si armeel si garab googu dinaa ko wax lan ak lan la fay wut ak nan la koy wutee wallahi lazim bu fekkee li may dégg ñu naan diw moo ko def wara bul kaabati xam naa ne bu nekkoon si yaramam à 100% à 50% dina deñ wala 80% parce que man loolu noonu bokk na man si li may liggéey xeeru teen bu të boobu ak garab googu man mii di wax ak yow ni saa yu ma xëyee dama koy laal parce que ñun maaraay yi suñu biir des fois yaa ma gën a xam mooy loolu ku nekk da ngay bëgg a féete devant mais man nag moom gars yi mën nañ may gis ni may dox ni dem rek néew mën a kenn mën na si man dara ko ndax ku tedd ki dañ koo jàppoon ndax misaal la suñu borom doon wane foofu kon bu ñu déggantee man ak moom dinaa ko si may benn bu nga xam ne mën na koo defal man nag néew ma gaa dama koy jàppale wala ñaanal ko pour mu duggaat si làmb pour ñu ànd pour mu am ndam mais bu fekkee ay def-def dafa nekk si yaramam mën naa koo may secret boobu bu fekkee ne tamit dafa bëgg tamit ñu jëflante pour génn li nekk si yaramam mën na ñëw jëflante incha allahu rabbi bu fekkee li ko jaral na ko na ñëw Bambey toog sama kër am fa 3 fan wala 4 fan lépp lu nekk si yaramam barki alxuraanu karim bu dee lu bon la incha allah dinaa ko génne te man damaa xam li muy wax ndax man xam naa li ne si man à chaque fois dama naa leen lu newul si man mi ndeef mënta wax ba ma wax si voilà am na solo mais mu bëre yàlla def mu daanu ñu dégg ay rumeur benn maara génn bu ñuy wax sëñ Xaadim bu Kaolack suma juumul ne moom moo def Papa Boy Djiné li nga xamante ni moo tax dootul amati ndam wala du daan mbër ba wax sax ne na tekki ngembem ndax lim ma def ba ma def ko li ma koy def moo tax du mën a daan mbër tey ba nga déggee wax yooyu. sëñ Xaadim dama bëgg mu delluwaat xelam si yàlla xam ne yàlla alxuraan ne yàlla mooy borom faxaalu maa yuridu yàlla noppi na ba mu noppee du tey moom fa suñu borom di pare ak fa suñu borom di noppee moom xamul kañ la xamul fan la xamul tey ban heure la fii garab day sutante man mii di wax ak yow nii am na ñu nga xam ne nii bu leen neexoon tey jii su ma waxee tey mën nañ maa noppiloo am na ñu nga xam ne tey buñ jugee tey juqati ma baarom
bu neexee am na lu ma leen mën a def am na ñu nga xam ne ñimewumaa jàkkaaroo ñoom siggi di leen xool garab day sutante ndax tey da ngay fekk tey garab ak guy garab ak daqaar garab ak miim xam nga garab yëpp yaakaar naa ne foo fekk mosoo gis tey mën naa ne sax mais garab yu sew yu njool yëpp yaakaar naa ron la naan moo si gën a sut ak kóoni ak garabu bi ñu defaree tiir sëñ Xaadim na xam ne ndax tey jii bu fekkoon ne tey moom mën na loolu dëgg damay jàpp ne war naa mën a xool kat kenn këram ngemb ko ndi ko si làmb ji muy daan rek sëñ Xaadim na xool bu fekkee ne wàllum football la woon ba xam année boobu nan xool ba xam moom équipe boobu moo jëloon final bi wala déet wala ba xam équipe boobu ba léegi moom mooy tegle di jël ay kubam déet xanaa sëñ Xaadim liggéeyalatul équipe boobu léegi. équipe boobu dañ koo dóor final nawetaan bi ñu génn dañ koo dóor final. voilà xanaa sëñ Xaadim liggéeyalu ko moo tax des fois nekk si internet bi di wax dafa yomb quoi mais mën ak ji léegi moo bari barki Seydina Muhammad kenn xàmmeetul ki man ak ki mënul mais nag gars yi des fois bu ñu bëggee si wala bëgg bota ni profité si dara rek génn déclenché wax si benn wax mais papa daal dañ koy ñaanal su moom defal ko tawfeex ak taysir mais xam naa daal ku yaru la ku noppi la soxnaam Ndeye Gueye dañoo bokkul bëgg muy Wally Seck te Wally Seck ginnaaw yàlla ak yonante man tamit maa ko bëggal sax Wally Seck nee naa leen 2014 lan xamante man ak moom te ginnaaw yàlla ak yonante loolu bu gënee dëgër à cause Amady Badiane Sakura Wally di koy nuyu en passage waaw te incha allahu rabi nee naa la bu man su ku ko jigee bu ma wooyee moo xam ne leen papa ne def lii bu loolu mënta ne na ñëw sama kër toog fa am fa 4 jours incha allahu rabi ñu jëflante liggéey man ak moom. voilà mais saabu bëree ba am defet gars yi di jël ay kàddu di ko teg ci kaw soxnaam Ndeye Gueye loolu noonu tam sénégalais yi buñ koy def lan la ci sëñ àll di yëg. waaw loolu day metti képp kuy jullit parce que ñi koy wax da ngay xool ba xam ñi ngi téye seen soxnaam déet takk jabar da ngay gis ñoo xam ne dañuy takk soxna 6 mois ñu bàyyanteeg moom kon papa ndaanaan la. jabaram tamit su ko neexoon mën naa am tey ku ëpp papa daraja fop te papa da gaa nekkul na ñàkk na daraja tey bu Ndeye Gueye bu ko neexoon tey mën naa wut jëkkër ju nga xamante nii wax dëgg yàlla sunu borom mën na koo dénk ay tranga yu bari teewul na tamit papa sunu borom dénk na koy tranga mais Ndeye Gueye tolloon na fu nga xamante nii tey jii ñi ko toppoon bari na lool sëy sunu borom mu ngi koy bindee saxaras sunu borom bu ne woon si ñaari weer laa koy bind si ñaari weer la lay am mu tas si ñaari weer lay tas kon dañuy ñaan yàlla sunu borom yàlla na leen yàlla musal si cat musal leen si làmmiñ ak lépp lu bon ak paxeem noonu suñu borom sàmmal leen boppam lu bon lu ne mu dàqal leen ko lu baax lu ne mu indil leen ko papa di koy wax ne ko papa jàmbaar nga gaynde nga bul tiit bu ragal fii yàlla moo fi nekk kuy tëkku nit fekk nga ragal fekk ngay ragal dafa fekk gëmatoo yàlla te yow ab jullit nga te taalibe sëñ Bàmba nga sa jabar ku baax la te bu la sa soxna gërëmee sa ñaari waajur gërëm la kon yaakaar naa waratoo ragal kenn jàmbaar dëgg nga yàlla na yàlla defal tawfeex ak taysir fi nga jëm bu ko ragal. macha allah am na solo loolu.